ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaare mbokk Sénégal jërë ngeen jëf mbokk àdduna di amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax si ñi ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak li ci biir làmb moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Parcelles Assainies seeti suñu papa muy Père Malick Guèye nekkoon président wala bokk secrétaire général écurie Fass moom lañ seet si fa seen waxtaan ak moom écurie Fass kañ la sosu ba tey fi mu toll naka la ma koy jàngatalee dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi papa maa ngi lay nuyu di la si. waaye maa ngi lay fay bu baax a baax waaye Lutte Sénégal di la nuyu di la tatagal di nuyu képp koo xamante ne internet nga ak képp koo xamante ne daal bëgg nga làmb te yaa ngi dund làmb bëgg lu développer avancer làmb loolu daal moo doon samay kàddu yu jëkk di nuyu nag waa écurie Fass yëpp mag ñak ndaw ña mbër yëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi écurie Fass ak ñi nekkoon écurie Fass te nekkatuñu écurie Fass mbër yu mag ya fa nekkoon te nekkatuñu fa mbër yu ndaw yi fi nekk actuellement ak responsable yi nga xamante ne ñoo nekkoon écurie Fass te nekkatuñu fa moo xam lu tax sax nekkatuñu fa waaye daal mel na nekkatuñu fa. ku la xam-xam la ak waa écurie Fass muy lu yàgg sa diggante ak waa Fass kañ la commencé. yàgg na parce que man jàngalekat laa woon jeune instituteur les années 70 en 1970 précisément fekk na Mbaye Guèye commencé dugg ci làmb di bëre vers les années 66 67 alors bi loolu amee nag mu xëcc ma ci wetam parce que jàngoon naa tuuti ma di ko ci jàppale moom nag ci la créé comme membre fondateur et principal de l'écurie de Fass ak ay xaritam réunion bi njëkk a def kër Pape Touti Mbaye lañ ko defee moo doon agent poste ñu ne écurie bi dañ koy tuddee écurie Mbaye Guèye ñu ne non warul am turu nit ñu ne kon na tudd écurie Fass boobu ñoom Moussa Diop nga fa ñoom Assane Niane ñoom Sesman ak Ndiob Diaw après ci li ñu ñëw ñoom Maysa Diagne Abou Diallo mbër yi fa nekkoon nag di seen mag di magu Mbaye Guèye doon faga 1 ak faga 2 après nag ci la ñu bare ñëw amoon na sax ay xarit yoo xamante ne ay Pikine nag yooyu daan jóge di ñëw après daal bi yëf yi gën a dox mi màgg mais daal xam naa ne entre 69 et 70 daal ci la ñu bëgg jëkk initier formaliser écurie Fass ci kër Pape Mbaye doxal procédure bi nag ba fu ñu agsi 69 70 ba tey di 2022 macha allah muy nekk lu yàgg Fass bi nga xamoon jamono boobu naka la daan doxee ay teggin ay kàddu ay worma ay juboo déggoo. ah oui booba temps dañu daan toppante ki nga xamante ne moo doon Mbaye Guèye jiitu woon moo doon yor maître d'œuvre am ñu koy jàppale nag dayoom ci làmb taxoon ñëpp respecté ko ñëpp bëggoon ñëw ci écurie Fass yëf yi di dox ba mujj tëdd ci ay règlement yu wóor a wóor règlement intérieur nag bi nga xamante ne moom la ñu tëgg dëggantaan moom la ñëpp daan doxee muy président bi ba temps yàgg na am na ci ay président yu bari yu fa jaar ba ci Momar Ndiaye mujjantal bi ba mujj Abbas Ndoye mais écurie Fass ci règlement la daan tëddee kenn daawul am possibilité jóg rek jël benn décision au nom de l'écurie même bu fekkente ne bureau exécutif bi ngi existé ñoom ñuy exécuter li nga xamante ne moom la écurie bëgg il faut ñu di ko waxtaane dañ ko daan waxtaane tënk mbër balaa daan jël combat dañ koy waxtaane seet ba mu leer waaye nag loolu xëy na nag petit à petit mu ngi doon randu ndax xale yaa ngi ñëw mentalité di changer mais nag ñun puisque ci orthodoxie la ñuy dox mosu noo nangu loolu li ñuy nangu daal mooy lii moo ñu tënk ñun ñëpp nañ ci dox ku ko jàdd nag ñu teg li ci yoon amul yow tête de file nga amul yow ca gannaaw nga nekk ndax Fass ki fi mujj ñëw mook ki fi jëkk moom lañu yemale Fass dafa yàgg jox àq mbër mu ñëw ak ñi fa ancien ñëpp la ñu yemale performance daal la ñuy laaj loolu daal moom moo doon noonu Fass daan doxee. léegi loolu mag ñi ko doon doxal ñoo fi nekkatul wala liggéey bi léegi moo lañ ko mënatul moo tax léegi Fass xaw a suuxee tuuti lan la. waaw léegi xam nga mag ñi fi nekkoon
ñu ci bari danoo bàyyi nekk ci leneen ndax Ousmane Ndoye nekkoon fi président ay activité mayetu ko woon mu nekk ko Omar Tall moo si jëkkoon nag sax nekk président c'était un député parti socialiste la woon politicien la woon dëkkoon Fass nekkoon directeur d'école ca Fass à l'époque ensuite Momar Ndiaye bi mu fi ñëwee def fi liggéey bu rafet a rafet man nag maa nekkoon secrétaire général de tout temps Thierno Dramé nekk trésorier bi léegi Badara Mbaye moo jëkkoon nekk sama adjoint ba mu fa jógee après ci la Abbas Ndoye nekk sama adjoint ensuite Bouba Thiaw mi nekk sama adjoint mais puisque nag maa ngi xaw a jëm mag te bëgguma dugg ci ay coow ak yu dul noonu et ma ne xanaa nanu retiré wu bàyyi xale yi ñu doxal Abbas nekk président léegi secrétaire général bi di Bouba Thiaw léegi directeur technique bi di Abdou Gueye alors Moustapha Gueye sax moo ko jëkkoon nekk Abdou doon nekk entraîneur ñoom Gueye Camara nekk ci Alassane Diakhaté nekkoon fii ak Ibrahima Mbaye ñoom ak ñoom Socé ak ñooñu daal maintenant bi ñu demee ba jëmmi jamono nag ñu ne am ñu ñëw daal danañu di bëgg a def fusion écurie Ndakaaru ak écurie Fass Ndakaaru bañ ko waxee nag j'étais un peu réticent au départ ma ne loolu dañ koy waxtaanee doxal ba ci kanam ba xam lu mu ñuy jox ndax waruñoo mën a précipité wu rek noonu am ñoo xam ne nag xëy na dañoo yàkkamti woon yàkkamti ba daal dugg ci loolu waaye nag ba fii ma lay waxee écurie Fass la ñuy doxalee la ñuy affilié mbër yi bëri aussi au nom de l'écurie Fass yu bëri non au nom de Fass Ndakaaru waaw. kon yow su ma la déggee Fass Ndakaaru bi yow. Fass Ndakaaru bi léegi formalisé nañ ko récépissé existe mais écurie Fass disparaîtrul mi ngi exister juridiquement disparaîtrul mi ngi exister juridiquement waaw bon peut-être l'écurie Fass authentique somnole étant veilleuse mais l'écurie Fass authentique peut se réveiller ndax difficulté yi ma gis bootul sax dina réveiller l'écurie Fass qui somnole ou qui dort loolu daal laa gis waaw. maman bi naka nga jàngatee Fass ni muy doxee Fass nekkoon équipe bi nga xamante ne bii ñu ne université la écurie yu bëri wala école yu bëri dañuy roy ci écurie Fass seen juboo seen composo seen doole seen nekk benn mais fan yi Fass dafa xaw a kii de. mais loolu boo ko gisee ñun ñi doon mag nekkoon fii daan doxal di diisoo dafa amatul ndax peut-être benn écurie mënul tourner autour d'une seule personne ay mag dañu war a toog di ko waxtaane di waxtaan ak xale yi lu war a xew ñu waxtaane ko mais man maay président lu ma neex décider loolu kenn gisu ko fenn président de la République du Sénégal dafa tënku ci constitution du Sénégal président écurie Fass dafa tënku ci règlement intérieur ak statut écurie Fass ak amendement yi ñu ci def donc maay président lu ma neex laay def mënul nekk fenn maay mbër leader lu ma neex def mosul nekk fenn mbéygee daawul def lu ko neex ne dama daan dal ci kawam di xuloog moom ndax man tofam laa rek ci moom laa topp ñaari at xëy na la may magge wala ñetti at waaw léegi Tafa Gueye mu fu nekkee aussi am na ñoo xam ne xalaatu ko woon ñi may def wala bu ko defee ñu delloo ko ci kii ci yoon aujourd'hui nag bu fekkente ne mbër ci écurie Fass day am audace jël combat bu ko neex toog ay années jaaruloo écurie Fass entraîné wuloo écurie Fass ñëw ne damay bëri si ci turu Fass mais loolu parce que peut-être écurie Fass écurie alimentaire la boo fa nekkee xëy na da nga mën combat na yomb ci yow ndax ñëpp lay soxla ndax Fass nga nekk ndax Fass symbole la ci làmb loolu nag moo war a jeex combat ñu ne Lac Rose moo war a bëri ak Ama Neex waaw jékki-jékki rek combat boobu taxaw pourquoi te mbër mi du entraîné si keneen ak keneen noonu jékki-jékki ne wala Gris Bordeaux dafa war a bëre ak Balla Gaye comme ça rek ñu jël décision ba noppi li gën a grave kenn concerté wul ba noppi mbër mi tànn ñi ko neex ànd ak ñoom waaw loolu noo ko mën a gisee kon écurie baa ngay tas ndax mënuma comprendre nga nekk mbër sa directeur technique ñëwul
benn entraîneur bi ñëwul yenn mbër yi nga xamante ne ay mbër lu ñu war a ñëw ci Fass ñëw ñu entraîné wuloo sax ca Fass doon entraîné mais entraîneur yi la ci topp président bi la ci topp loolu naka la mën a nekkee kooku man wax dëgg yàlla ba ma nekkee en activité ci écurie Fass du moo nangu loolu dañ daan toog waxtaan Thierno Dramé du ko nangu keneen du ko nangu aujourd'hui nag les choses se gâchent te patrimoine Mbaye Guèye ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo toppoon ci moom ànd ak moom di liggéey te ba ñuy liggéey ñu bari ñi nekk ci écurie Fass tey judduwuñu ba booba xale lañu ay supporters lañu du ñu nangu ñu di ko yàq dañ koy delloosi dans l'orthodoxie suñ ko delloosi dans l'orthodoxie Fass Ndakaaru dootul exister wala ku bëgg nga ànd ak Fass Ndakaaru dem Fass authentique des fi ak ñi fi nekkoon ak Fass ñu defaraat suñu écurie doxalaat ko muy jaar ci charte yi ñu ko daan doxalee loolu daal mooy sama xalaat actuellement. ndax président bi di Abass Ndoye ñu koy nuyu au passage ndax moom mi ngi jékki-jékki woote ngeen toog waxtaan wala ba xale kuy jël combat mu xamale yéen ñi kilifa Fass yi ñu la kat ñu ngi def règlement bii ak bii pour ci xale yi. boo gisee sax ma réagiré nii c'est parce que dafa am lu bari lu ma ump te ñu yaakaar ne ñun ay mag lañu yàggoon ci écurie bi am lu ñu fi liggéey am ay tànk yu ñu ci dox tànk yu baax ba taxawal écurie bi ba mu dëgër ñu mën ñoo respecté donc bu fekkente ne Abass Ndoye mooy président ñun ñu ay magam wala na jaayam sax ndax maga nañ ko lu ëpp ñaar fukki at loolu bu amee bu jëkkoon de ba mu nekkee président ma nekk secrétaire général daan nañu diisoo ñuy wax di échanger waxtaan ba d'accord ci ay kàddu te du am benn problème Momar Ndiaye it bu mu fi nekkee là c'était la même chose dañ daan waxtaan ba diisoo bu ñu waree réunion bu ñu dee xuloo ku nekk wax sa xalaat mais man de ci sama wàllu bopp depuis bi nga xamante ne jël naa sama retraite jox sama adjoint buuba longtemps avant may ne damay noppalu nag ça ne signifie pas que da nga bokkatul ci écurie bi ça signifie que tu n'es pas membre actif comme koo xamante ne da nga bokk ci bureau exécutif bi mais Mbaye Guèye mënul sos lu toll ni lu mu sos mu nekk un patrimoine boo xamee ne suñuy sët dañ cee war a dund Mbaye Guèye dee ñun ñu di ko sànni duñu def loolu du naax saay duñ def loolu bu yeboon nag ñu ne famille Guèye mbaa nangam nangam je l'assume nous nous battrons ba écurie Fass dellu fa mu nekkoon orthodoxie bi il faut mu dellu ci ba Abass nag ba ma bàyyee ba léegi en tout cas woowaguma benn yoon ne ma laaj ma sax sama xalaat parce que moom mooy président mais un président ne peut pas avoir tous les pouvoirs un président dafa war a may conseiller am ñuy xalaat ak moom et ñu seetlu ne dañu gis ñoo xam ne sax bokkuñoo sax écurie Fass c'est des nouveaux venus di wax au nom de l'écurie de Fass di ci doxal mais loolu duñ ko nangu am na ñoo xam ne bokkuñu ci écurie Fass bëggoon nañ ci bokk ci ay jamono daan ci def sax peut-être seen teranga mais ce qui importe du ay bien matériel ak ay besoins matériels li am importance mooy morale ak discipline bi ñu war a doxal ci lépp loo xamante ne nit ñi dañ koo bokk bu loolu amatee dara amatul waaye ay affaires yi maa def lii ci Fass maa def lii ça n'a aucune importance ñu taxawal écurie bi di ko doxal ci orthodoxie bu normal di am ay résultats dootuñu nangu nag Fass di nekk une écurie alimentaire mbër moo xam ne am nga ay jafe-jafe naan voilà su ma bëreewulee alors kenn du ma joxal dépense non d'accord kooku don't cherche ton intérêt personnel waaye ana intérêt écurie bi nga xam ne dafa bëgg ay victoire écurie Fass dafa am intérêt moralement dañ ko war a respecter mais léegi kenn respecté tuñu ku wax rek ñu ne écurie Fass ñooy naba yi loolu nag dañ ko dul nangu dafa war a jeex incha allah. combat bi ñu génn muy diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 Gris ñu ne ñu bëri ñu ne gis ñu ko écurie Fass mu entraîné ba ci semaine bi la ñëw ci écurie Fass yi entraîné loolu noo ko jàngatee ak loo ciy wax. non loolu kay man li ma ciy wax du bari sax ñaari xale lañu ñoom ñëpp samay doom la ñu ndax muy Balla Gaye sama doom la ndax Double Less mooma mag mais ñoo nekk noonu Fass mu nekkoon sama xaritu rakk bu ñuy wax Ndongo Gueye bi topp ci man donc kooku doomam suñu doom la muy bëri ak Gris Bordeaux bu mu koy xam xale bu ndaw la muy jàng alxuraan ci sama kër ay goro ci à la rue 21 angle 28 xam naa papam bu baax a baax di ko gis muy ñëw ci kër googu mu ñëw ci écurie Fass nekk fa di bëre donc ñoom ñëpp samay doom lañu wante li may jéng man
mooy ay principe ak loo xamante ne ay règles yu ñu tëral ñëpp di ci jaar. Gris Bordeaux comme beneen mbër bu mu mënti doon bu fekkente ne dafa war a bëree mais alors il faudrait que mu nekk ci ay conditions yu mu war a bëree bu nekkul ci condition dafa war a toog ba nekk ci condition yooyu wante man de daal maay sama buuru bopp sama magum bopp laa boo nekkee sama magum bopp bu la neexee nga nekk ko feneen fudul fii ci écurie Fass ndax fii ci écurie Fass ak koo mënti doon mënoo nekk sama magum bopp ndax da ngay nekk ci kilifteef di dox ci règle yi nga xam ne moom la écurie bi bëgg donc combat bi passé personnellement man xawma ci dara dégg naa rek ñu naan diw ni fii écarte nañu di seen problème yooyu nag yàgg naa am ci écurie Fass ñu di ko nëppal boobu nag moo indi problème yi chaque fois bu petit problème amee c'est comme si nit ñi dañoo ragal la toog réunir mais toog réunir kay réunion boo gis war naa am coow mais ci jubóo lu ñuy mujje mais bëggul leen dajaloo di nëppal ba affaire yi gën a garaaw mooy problème mu Balla Diouf ak di problème mu Papa Sow ak di problème bi nga xam ne Gris Bordeaux la ak Moustapha Gueye kenn du nëbb ne am na problème mais problème boobu ne lan la léegi bu ñu toogul wax ko mais du mën a sotti bu ñu toogul ba Moustapha Gueye nekk tigre de Fass intronisé Gris Bordeaux mook Abbas Ndoye ak Mbaye Gueye moi j'étais pas d'accord moi j'avais dit que un tigre ne se décrète pas il se mérite je l'avais dit dans le journal ñu bari mere ma ci waaye sama xalaat laa waxoon ça ne veut pas dire que dama bañ Gris Bordeaux wala nangam ndax Gris Bordeaux seq lañu ay relation yu baax a baax bu amee loo xam ne administrativement daf ko soxloo xalaat ci man daf may woo ma taxawal ko ci et cetera donc du ku bañ Gris Bordeaux mais dëgg bu jotee dana koy wax mënuma comprendre Gris Bordeaux di bëri ay carte Moustapha Gueye xam nga mën ngaa rafetal ci wax nii rek ne nangam nii Fass problème amu fa c'est pas vrai Fass am na problème un problème sérieux boo xamante ne dana war a toog régler ko bu nu mënee ànd bu nu mënul ànd ku ne dem fa nga xam ndax dañoo ñëwoon fekk fi écurie Fass fi lañ koy bàyyi écurie Fass ñaata écurie la sos bari na écurie Ndakaaru jógewul écurie Fass écurie Médina jógewul écurie Fass écurie Soumbédioune sàkku xam-xam ak yeneen bu Parcelles Assainies gii amee ay mbër yu ñuy wax mais ci écurie Fass a tax ndax Moustapha Gueye en 1986 la commencé ngemboo fi unité 13 xale yu mel ni Modou Lo ñu ñëw di jël sarax ba am virus su làmb màgg daal di dugg ci làmb ji kon nag symbole boobu duñ ko bàyyi écurie Mor Fadam ban koy taxawal administrativement ca CDEPS ba la maa ngi béygee ñoo ànd jàppale leen ci ñu taxawal écurie boobu loolu yàgg na booba daal ci ay jamono njëkk écurie Fass ak écurie Séeréer lañ fi xamoon ak écurie Waalo sax doon écurie boo xamante ne dafa structuré woon ndax ay Souleymane Diaw ñoom Samba Diaw ñoom ak ñooñu dañ daan jóge fële di ñëw bu ñu ñëwee rek dem ñibbi Daouda Fall fi nekkoon ak ñoom Alioune Seye ak après ci la Mohamed Ali ñoom fekk seen ak ay Balla Gaye ñu demee noonu ñu daal di créer écurie noonu la demee woon mais du woon écurie sax bu ñu formaliser nii booba temps Sayer moo doon seen manager boobu yàgg Boy Diaw nekk di seen manager loolu fi la ñu fekk donc ce qui veut dire que écurie Fass aujourd'hui dañu ko war a restructurer réorganiser ko jël suñu responsabilité nag pour def loolu daal mooy sama xalaat. ndax kon ñu ngi xaar dès maintenant tey magu Fass ak ñi sequ Fass daje toog waxtaan xool solution pour lu mën a avancer écurie Fass pour mu jëmaat ci kaw. ah oui loolu kay dañ ko war a def sax mag ñi ñoo ko war a def toog waxtaane mais loolu kan moo ko war a def c'est le président Abbas Ndoye bi nga xam ne gis na ne écurie bi mi ngi ci ay jafe-jafe mu nangu ko mu ñàkk ko nangu écurie baa ngi ci ay difficulté moom moo war a woo nit ñi woo ñëpp nag ma ne ay mag a ngi fi yàgg Ousmane Loye mi ngi fi Momar Ndiaye mi ngi fi Moussa Gningue mi ngi fi Sidi Taban mi ngi fi Naïs Lo mi ngi fi mais du jeex ñoo xamante ne ay anciens écurie bi ay Thierno Diop ak ñeneen xale yu nga xamante ne nekkoon ci écurie bi waaw pourquoi ñooñu du ñu mën a jeew jàppaat ci écurie bi mu doxaat pourquoi nag écurie bi di tourner autour de 2 ou 3 personnes
ou bien autour de 2 ou 3 lutteurs loolu mëntu la nekk buñ ko waxtaanee woon man duma génn di wax parce que ñu bari sax xëy na peut-être dina jaaxal pourquoi may génn di wax mais génn di wax bii may def nag pour ñu xam ne làmb ji Fass ci la bokk te Fass jàppale ko ci defar làmb la bokk te man bien que dootuma actif ci mbiri làmb de parce que ay mbiri caaxaan la yoo xamante ne man dépasse naa loolu juróom-ñaar fukki at ak ñeent ku ko am jëm juróom kon war nga mën a noppalu ci affaire yu mel nii loolu la mais nag dafa am loo xamante ne aussi ci àdduna bi ci dund bi la bokk y a un patrimoine à sauvegarder que nous laisserons derrière nous ma ne mais Mbaye Guèye Sabador ba mu daan sol di bëre mais Sabador boobu warul naax saay Sabador ngembal warul naax saay dafa war nekk ci ay musée ñu ci def ay exposition mais loolu càggante écurie Fass la ba mu dem mais moon nañu di def ci Mbaye Guèye ay affaires yu garaaw a garaaw yooyu di dem ci def ay exposition sax sur le plan international yooyu yëpp war na am mais loolu amul ndax lu yàqu la ndax organisation ba manqué waaw loolu daal mooy li nga xamante ne moom écurie Fass le mal est très profond et il sera difficile de régler cela xam naa ne du yomb ndax am na yu ne ci suuf yoo xamante ne génnul te bu génnee ça va être difficile à régler loolu nag pootum biir nekk lay doon loolu lay doon daal moo tax du ma ci mën a àgg tant que tooguñu ba waxtaan te bu ñu waxtaanee nag man ne sama làmmiñ maa ko moom du ma ci wax lu ñaaw waaye naa ci wax dëgg. pour ñu tàggatoo ban message ngay lancé ci composant wu écurie Fass président bi ménager bi trésorier secrétaire général naka lañ mën a booloo pour nekkaat benn. li may lancé daal mooy que les gens se décident à se réunir dajaloo woowaat ñëpp woo kii nag bàyyi kële du mën a am woo par exemple ku mel ni Moustapha Gueye bàyyi Moussa Dieng bàyyi Sidi Taban bàyyi keneen du mën a nekk dañuy dellu si à l'orthodoxie ña fi nekkoon daan doxal bu fekkente ne dem nañu ba nekk magit bokkatuñ ci bureau exécutif bi dañ leen war a woowaat toog ñu waxtaan génn seen xalaat ci biir xalaat boobu ñu tëgg ci lenn mais dama gis ne écurie Fass day am ñoo xamante ne sax ñu ngi ciy wax di ci dogal di am seen i mbër ci biir écurie te bokkuñ ci écurie bi di jël ay décision ci suuf loolu mënta nekk ñun ñëpp lu xew ci réew mi dañ koy xam lu xew ci réew mi dañ koy xam loolu moo tax nag ma bëggoon gars yi ñu teg ko ci yoon rek redressé waat écurie bi mu nekk na mu nekkoon nag dina jafe ndax écurie yu ndaw yaa ngi génn xale yaa ngi ñëw di jóge fu nekk bëgg làmb ji gën koo bëgg waa écurie Fass mais écurie Fass nag dama seet ne mbër yi dañ ko def une écurie alimentaire di dundee écurie bi te dundaluñu ko loolu la ñu bëgg nag mu deñ loolu daal moo doon samay kàddu maa ngi tàggu ñëpp li ma wax nag bu fekkente ne dafa am ñoo xamante ne gis nañ ci loo xamante ne neexu leen ci maa ngi gis seen bopp maa ngi jégalu te xam ne du ma wax lenn lu ñaaw ak lenn lu yàq luy defar rek moo ma tax a jóg asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf papa am na solo macha allah. ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara